koor gi ñëw na kooru ma ñam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ ma ñam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam Japan. Waaw yaa ngi ci jàmm. Naka mu. Ça va. Soyez bienvenue. Venez leen ci biir ñëw leen. Ana sama toos as. Mi ngi si biir mi ngi si biir. Oui. Merci. Vous allez où? Alaaji as laay. Lu dëgër nga wax Alaaji as laay. Ñi ñan la? Ñii samay xarit la pour casting bi. Ah! Des fois damay yëg. Soyez les bienvenus. Excellent ñëw na. Na ngeen def? Yaa ngi jàmm. Maa li ngay ñam yëpp am na foofu rek foo jëm ak sa tuñ yu weex foo jëm Damay doxantu. yox la sama tànk yi laa bëgg a tànk nañ dem Ah yow neew duma sa xarit. mbedd mën nga ànd ak nit dox te ngeen am problème nit dina jaxasoo nit léegi xulóog moom ànd ak moom dox Bu ma topp àndoo ma tey. Man maa ngi ci biir kër gi. waaye damaa noppi rek waaye lii xew fi yëpp xam naa ko. c'est-à-dire maanaam gis naa ni boobu ba léegi yaa ngi xool di tànn loolu ñuy wax casting léegi nag ma am sama yéene ndax ñi la fi indil yëpp gis naa ne ay kii lañ daal ay mag lañ daanaka sama tata na fi sax ñoo maase moo tax ma indil la gone yi nga xam ni. non Japan looloo tax ma indil la. félicitations vraiment félicitations. waaw jërëjëf. Ah oui. Nous leen gisee sax j'avais vu que c'était petit mais c'est vrai hein c'est vrai. kii moom Kiné la tudd. kee mi ngi tudd Khady. Kiné. waaw c'est ça. Kiné comment? Niass. Kiné Niass Niass Oumba Abdallah c'est ça hein? Oui. Khady. Khadija. Oui, moi je vais dire Khadijatou. Merci. te comme ni ma la ko waxee rek. comme yow li nga gën a bëgg ndax man damay jàng ni. dëgg la waaw li nga gën a bëgg laa leen di gis nga kii. moom dafa naan téere nasaraan. macha allah waaw mokkal na ko. te kii tamit waaw. c'est vrai. dal na te yaru na. Moom elle a déjà marqué des points. parce que elle a trouvé un livre. te fekk na li ma gën a bëgg mu def ko mais ça ne veut pas dire que c'est elle mais elle a marqué des points parce que casting la je voudrais aussi savoir tu es de quelle origine? Franco-sénégalais. Machallah. Machallah, ça c'est attirant hein? Merci beaucoup. Ah d'accord. D'ailleurs sax dañoo am man ak yow point commun parce que livre bi dama ko lire ba pare donc presque pare naa ci. Tu as marqué encore. Merci beaucoup, c'est gentil. Là aussi je te demande 5 points mais elle aussi elle a 10 de plus hein, parce que elle est tellement cool. donc mais c'est vrai Kay. C'est ça. Merci c'est bon. Mais Diawa merci. xam nga man li nga bëgg rek je suis vraiment content. Léegi moi je voudrais savoir aussi à propos je voudrais savoir vos choix, vos goûts, vos désirs. Qu'est-ce que vous désirez de plus? Parce que man peut-être bon je suis un peu vieux là mais je sais faire. li tax ma bëgg xale dama
bëgg mën ko may joxotaan. da ciy baax. Tu vois, da ciy baax. c'est que c'est vrai la première dame elle le fait mais mu bëgg xale bu may reetaanloo c'est-à-dire mu ne joxe ba di exe. Tu vois donc vos goûts et vos désirs man loolu laa bëggoon xam quoi. En tout cas man de ma part bu fekkee côté boobu moom man je ne cherche pas les jeunes je cherche les vieux. Donc boobu tamit am nañ ci man ak yow 2 points comme moi. Merci beaucoup. Oui. En fait bu dee man rek t'inquiète pas. Oui ça. loo bëgg rek loolu laay def. Ah merci. jox bu mel ne yow. ëpp na. Léegi merci beaucoup parce que comme affaire timing là. Peut-être bu ngeen dem ñeneen ñëw. Je suis vraiment ravi. Je suis content de vous recevoir. Yow attendez un peu. Léegi yow an sa yow yaa ngi téléphone. man daa mel ni maa jël benn bi. Mais Ndiamane da ngay jaay crédit. déedéet wallaay man de. Ah d'accord. bouton rek xanaa. Non d'accord donc léegi yow après da ngay jël seen numéro nga jël seen coordonnée je vais vous appeler dans quelques jours dañuy def casting général bon yéen ñëpp ak ñi fi jaar ñi ñëw on va faire les castings après inchallah ku mu nekk sa choix rek di ngeen kii et puis vous aurez l'occasion aussi de voir la première dame parce que jour boobu dina ñëw tey elle est sortie moo tax quoi. D'accord. Ok je vous remercie. bàyyi leen xel daal. Je vous remercie. man du ma la xoolal lu Je vous bon. remercie. Merci. Ok, merci beaucoup, c'est gentil. Merci. Merci. Là-bas en noir. Pardon. Bon, il y a un qui est góorgóorlu. Ok, ne t'inquiète pas, merci beaucoup. Magnam il rit en haut parce que il n'est pas ñamé ndax dafa rus point. waa ji il n'est pas sérieux quoi. Il n'est pas sérieux. Il est avec S wala sans S. Yow amoon jom ba amoon jom li ma bind boo ko déggoon bu nekkoon dégg nga tubaab dama bu doon nit nga da nga war a mer maanaam li ma bind pour nga énervé la mais yow comprendre loo. doo ma énervé rien. Rien boobu waxaat ku ne ko waxee woon léegi waxaat ma ni nga waxoon rien léegi waxaatal noonu. ni nga waxee woon rien rek ak énergie bi nga ci def léegi defaat ko. dama ne Doucouré man mënuma reetaanloo mënuma reeloo mënuma lef lenn man maay ree sama ree bopp. Ndaa sama yaram baa ngi daw yaa ngi jeex yaa ngi maigrir ci man maanaam jeex gi ngay jeex nii man moo ma jaax doo wan man déggoo tey dama am jot tey maa ngi yow stade te dégg naa am na match nañ dem match nañ dem seetaan match wala ñu dem seetaan course football wala kii ay fas nañ dem. dama may ma ñamaale foofu du ma la may dara biscuit sa doo ko lekk biscuit déggoo li may wax xorom du tegu sa lamine bi. xool sama ruq yi. bu yeboo déggoo li may wax bu yeboo sa mbàq yi dem ba dugg sa biceps yi dem ba ñeer nga doon squelette ñu lay jàngalee ci biir école yi doo lekk. koor gi ñëw na kooru Magnam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ Magnam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko